bokki ci ndigalal kilifa yi ci tok ñi ngi ñaan ku deglo yalla na serigne touba fat tay aajo zahiran wa batinan liñu fi indi tambale nañ ko deglo ak yar ak teggin ni ñu xamé won talibé yépp waaka serigne touba rawatina nak non waaka serigne bashiru nañ ko deglu ci yar ak teggin tay bu ñu yeggé ci di wara laaj képp ku soxla laaj dara nga bind ko ci tay indi ko fi ci tabal ji ñu jott leen lako kilifa ji mu tontu la bu la nexé man nga ci adu tawtu bismillah gannaaw serigne bi joxe won na ndigal ñu jox serigne bi mu tambali ñu deglo laaj gi nag baax na sax waaye dañu ne li ëpp njariñ mooy déglu njariñu ndax sëriñ bii toog di leeral say lépp lu mata wax dana ko wax kon yaakaar naa ne daanaka laaj yi sax ma tuddi bari dañ cee dañoo jot ndigalal nag jot li leen ko kon lu gën a gàtt rek gënal nu ci ndax wax suñu dafa guddi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين في جلدي في طالبي نغي لين دي نيو لو باري دي لين سانت دي لين بالو حق di leen ndokkeel bis bi di ñaan képp ku fi toog suñ borom defal la saadat al abadiyyata bi jaahi xaadimi rasul alayhi salaatu wasalaam fi dikk lépp loo def ñu bàll la ko sa gir dund fi dikk jële fi bàkke jéego boo jéggi dem ak dikk suñ borom def koy daraje ci àjjana yowmal qiyaama kon bi ñu jàkkleel Cheikh Ahmed El Bachir gannaaw biñ ci ndokkeelee suñu bopp ndokkeel leen ci daje bi gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant suñu ñaari xar yi nga xam ne benn lañu muy sëñ Saleh Mbacke sëñ Muntaka xam ne amu ci kenn koo xam ne mat naa ci yow seede ndax suñu diggante yàlla def ko bu yàgg kenn ku ci nekk sama diggante ak moom ñëpp xam nañ ko sëñ Muntaka xamu bi mu nekkee doomi Cheikh Ahmed El Bachir waaye jikkoy boppam ak melow boppam boole na moom bu yàgg ni koo xam ne ku ma naw la ku ma sopp la koo xam ne ku ma bëgg la itam naa kon sopp naa ko naw naa ko bëgg naa ko ci ay melo ma ci dikkoom ak bëggan lu baax di it nit koo xam ne su borom daf koo def ci wommate kat yi nga xam ne dañuy xettali mbinde fii loolu nekk ci moom boole na du luy dañ day luy sax ba faw di yokk ba abadan sëñ Saleh daanaka soxlal ma di leen ko wax moom itam ndax dafa fés ma bokkoon nekk ci réew arab yeeg di sàkk xam-xam te bu jiitu loolu it yàlla boole woon na nu li mu wax ci sëñ Muntaka yépp nekk ci moom xam-xamam it du lu kenn umpaliw di lu bir àdduna bépp mu di njiit loo xam ne day leeral yoon wi xotti ko jaarale ci
ala yi nga xam ne gannaaw yàlla moom la ñuy wax naan ñoo yaakaari ëllëg bu ñu jubee jubal seen i doom ak seen i jarbaat jubal seen i sët l'islaam di wéy di dund ba faw bu ñu leen sàgganee ñu jàdd yoon ku sët si ñoom jàdd muy rëq-rëq ci diine képp koo xam ne jëm nga taxaw nekk kenn loo xam ne dangaa sukkandi diine taxawe ko am nga daraje saxaaba yi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëral diine ba ku ñëw mën cee jaar kenn dootu ko tere kenn xam ngeen coono yi nga xam ne ñoom lañu jànkoon tooloon ñoom ñi njëkkoon a sas diine ji tëral ko leeral ko bindee fi naq nañ leen ci ndox lakk nañ leen ci safara yan nañ leen ay doj yu tàng yu diis rey nañu leen génn nañu leen lakk nañu seeni kër tumurankeel nañu leen nangu lépp lu ñu amoon xam ngeen it ñu njëkkoon a topp suñ tubaay jaar nañ ci jaay noo ñi yàlla defaral nag ñu am xéewalu jubbanti ay nit te dajuñu loolu seen chance la sallallahu alayhi wa sallam nee na la tazalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq la yadurruhum xilaafu man xaalafahum atataku masaabi adduna lu mu yàqu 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 sama xeet yi faw mu am ci kuréel boo xam ne lu ñu dañ mukk di taxaw ci dëgg di wane dëgg di womat ay nit di leen jaarale ci dëgg di leen wan yoonu dëgg di leen xamal yàlla duga adduna yi tukki yàlla na suñu borom boole ci ñooñu waxtaan yi ñu wax ne ñu fondement ko alquran di ko sëñ Talib waxee rek léegi alquran ku ko waxtaane waxtaane la sëñ Touba kon nag daan waxtaane alquran waxtaane sëñ Touba digganteem ak alquran Cheikh Ahmadul Bashir mi moom bis bi ñu tàmbalee ko ci moom moom tax noo daje fii kenn ku nekk ubbi sa xol ngirub cofeel ak yaakaar ubbi sa dënn ba mu yaatu fas yéenee jëriñu lépp day dellu ci moom kéemaanug yàlla la woon tàmbalee ci jëmmal baatu mbërëm bu suñ borom tabaraka wa taala yëkkati jëme ko ci sëñ Touba mooy bu muy dem te bàyyi ko fi tuddee ko Ahmadul Bashir xam ngeen al Bashir li mu tekki bi mu dellusee laaj sëñ Ndaam alluwaam fu mu toll mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minina sëñ Touba ne teqat ree ne gërëm nañ ma ci tukki bii ma jóge ma ñëw gërëm leen jëgal leen kon Bashir Ahmadul Bashir di mbég di ngërëmal yàlla ba taxawe baax ngërëmal yàlla ci sëñ Touba ngërëm la nga xam ne moom la suñ borom tabaraka wa taala gërëm jullit ñi àndoon ak yonente bi te li ma waxoon léegi lépp dal leen ngir yàlla ak yonente bi ak l'islaam ngërëm li leen yàlla tànnal nga xam ne keneen ku dul ñoom amu ko ñu defal ko sëñ Touba ci dem boobu ci taxawee sedd fi mooy Cheikh Ahmadul Bashir ñaari yoon nit ni ko yàlla jagleel surtout Cheikh Ahmadul Bashir mu wanati ko wanati ko itam ci dellu seen gi ngërëm li ko suñu borom gërëm ci tukki boobu mu tukki woon nga xam ne ci la doon wax sirum naa sukoor a lasi waj'al masiri za jawfal faradil wala misl al maharir nga xam ne tukkiwul woon ngir jëmmi boppam tukkiwul woon ngir njabootam rek tukkiwul woon ngir ay taalibam rek dafa tukki woon ngir jaami yàlla ñëpp mu ñaan suñu borom tabaraka wa taala ne ko lii kun bi kun sarmadan waj'al masiri za jawfal faradil wala misl al maharir na nga nekk nekkal ma yow suñu borom ba faw sarmadan da nga may nekkal te dañ cee jóg ba faw loolu la ñaan boromam mu may ko ko sama dox bii may dox nag tukki bii may tukki jëm ci géej gi na nga ko def muy faju aajo mbindeef yi nga bind yëpp li la waraa la misal mahaar yi ni bu nu dee waxtaani alquran waxtaan wu kóot la wu yaatu wu neex wu woom wu duun xam ngeen ne àdduna ak fudul àdduna kenn mënu la yëkkati sa loxo teg ko ci loo xam ne mën nga ne lii yàlla bind ko lu dul alquran du jaam bu ñu bind lu dul alquran alquran mooy li ñuy gis nuy ak suñuy bët ci àdduna te du mbindeef mu yàlla bind lu dul aw melalawu bokk ci yàlla tabaraka wa taala dañu ne alquran fu mu jóge
na alquran de sun borom tabaaraku ta'ala ne inna anzalnahu fi laylatil qadr ne inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin wacce nan ko ci guddi buñu barkel mu delu fi ko ci inna anzalnahu fi laylatil qadr moy guddi laylatul qadr ci lañ wacce alquran fuñ ko fa wacce fu mu joge ak fuñ ko wacce joge ci lawhul mahfuz ñew ci asman fi gën suñu gëna jëgé ulama yi laaj ta ndax ba mu ñewul ci lawhul mahfuz fu mu neewon ñu laaj ko ben alim bu mag ci misra mu ne ken xamuko mom moko xamul waye xam nañ ko alquran bo mu ngi nek ci ummul kitab lañu tuddé bërb bi nga xamné moy bërebu xam xamu suñu borom bi tabaarak wa ta'ala ñing koy faral di misale melne da gi nga xamné li ñu wara bind lepp ngi ci bir waye formegul bërb bo nga xamné li xamné suñu borom xam nako xamné dana am lepp te ñewagul bindeguñ ko dogal ko bërb bo nga xamné té alquran nako dum ci jogé dik ci lawhul mahfuz bimu jogé lawhul mahfuz ñew ci asaman ci fété ak nun ci guddig leenatu khadra di nek nak dana alquran dafa ñew ngir formé julit yi formé saaba yi di ay bërs yi ñi jang di ak yar di jubanti mbolem alquran fuk téméri saar yi fuk ñent yépp ben yoon la wacce do ci lawhul mahfuz ñew ci asaman fu mu jisi waye nak jibril jelewuko ben yoon indil ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dedet numu def ganna sallallahu alayhi wasallam dafa ñew ngir yar bidne fi formel len melal len mero wax ne moy tax ñu xam seen borom xam nañ koy jaamo jégué ko man ko ñaan mu may len mëna ramu bu ëllëgé gis pench ba mëna mucc ci lepp lu di xexé di ñi ñek wax wo xamé rek dara xew na lo xamné li war nañ ca jaggi mbinde fi wala war nañ yeen ci delu ci ci yalla wala war nañ yeen ca léral luñ xamul wala yahud yi bëgg jaaxal yoonte bi diko laaj lu kenn xamul aya jënd fook lolu ñew ñen xamni kon aya ji nek amna lu mu askanon xam ngeen ne aya yi miraj biñ ko wacce ci waxtu guerre jidul ñe nek ci xare ba ji xax ak yefari kenn du wacce ci ñom aya yi miraj ta xam nga ne kon biñ ko deg du dugg seen bop biñ ko xam xam nga rek xar xar lay wof ba tebbi ci lal bi muy faato seen difa acc kenn du fa acce laay yi ñu daganal ak lu ñu téré waye bëpp bërepp bo xamné bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam tollu na fa ak sahaba yi lañ fa wara xam suñu borom da na ko tanné ci biir téré bu mat ba jox ko jibril mu indil ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu askanon té bërepp ba ak jamono ja ak circonstance momu dajel alquran kon wuté ak téré yi ko jitt wër ni tambali ci wuté ci liñuy wax wahyu ak ilham téri jitt won alquran yi ci gëna bari ilham la ilham xam ngeen dana diké ci ay nelaw dana diké ci waxtu yawuté ilham bu diké manam ci bopam moy dugg ci sa xol nek ci sa xel nga xam ko waye boko bëggé wax ci lam ñu nga nam ci yaa waxal ko bop wahyu nak lamiñ ba nga xamne wo muy diké du soppi ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yokul ben harf ci alquran wañi mu ci dara non la ko joxé ñu sét lam yi nga xamne ci la ay téré wacc ñu classé len na ñetti classé lañu li tubab di wax langue sacrée moy luxa langue bo xamne bi bu am orme diine ju mat la yo xamne ji boy ñaan yalla ci la gëna gaaw na ngox boy waara ci la gëna dugg xol yi mo am leer bi ëpp ci leer bu aw lam yi mëna gadd moy les langues sacrées seen gannaaw li ci top les langues liturgiques moy yeneen luxa yi nga xamne mu mel ne lamiñu yunaan ak lamiñu ma bayna nahreeni ñu fa nekkon ludul abraham ak syrian manam hebreu ak syriac ñom ak arab ñu première catégorie bi suñu borom tan ben ci lamiñ yoy wax na ci doom adamay gannaaw ñaari classe yoy ci ci def ci teb yu langue profane la catholique yi sax mënuñu def mess ci lamiñu français wala lamiñu anglais wala lamiñu wolof wala lamiñu sérel ndax langue profane lañu leen tuddé langue liturgique wala langue sacrée rek ci lañu mëna jullé julli go xamné rasmi la wala ñaan go xamné rasmi la suñu borom waxan tek doom adamay jull ñepp
ci lañu arab lañu arab alquran nan la dikki ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax yi ñetti xaj la ben bu ñepp bi sallallahu alayhi wasallam neena malaaka mi day amé melaw doom adama rek amé melaw xalé lu goor bu rafet bo xamna du wuté nit ñi dara ñew di wax ak man nit ñi di wax ay morom ma xam li wax lepp mu melni dañ ko grawé ci sama xol duma ko fatte mukk ñaarelu form wax yi bi malaayika mi day ñew nek mbindef mu wuté ak nit ñi amé ay laaxam wuté ak nit ñi ay bëtt wuté nit ñi loxo wuté nit ñi tank wuté nit ñi lepp gën rafet nit ñi ci lepp rafet rafetay bo xamné boko né jax bo gëmmo nit day melni yaag jallo mom bo gëso fo xol da ngay jallo mom mu amé melo wo xamné kenn musu la gis melo wo bu ñëwé wax ak mom limuy wax tabbi ci xolam mu wax ba agalé mu melne dañ ko bindi ci xolam dootu ko faté mukk ñettelu xéet wahyi bi moy bi gëna doy waar yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena moy bi ci gëna metti ci mom duy ñew day ñek ci melo wo xamné dootu dégg li nit ñi wax du xam li xew day melne joolori bobu di soné ci nopp yëngal yaramam ñepp bobu xéetu wahyi moy bi ci gëna diis nga xamne bu fekkene dene tek na pojam ci poju keneen bu wahyi bi wacce diisaani wahyi bi dana tax bu ko xëccul tangam rek pojam dam bu ma san war ci geleen bobu naqa faswa la ko tuddi won geleen gi mu daan war bu aye di wacc ci melo woowu geleen gi dootu ko atal da ngay gis tank yi di lox bu yexé yes rek tank yi day dal di dam moy formu wahyi bi gëna diis moy liñu tuddé asrul masul moy form wahyi bi gëna tawé ci wahyi dégg ngeen señ Touba ni akhsar ya sirul masul la ko borom téñ la dama wonnama wala dëntal dama pour ëllëk ndax min al afdal asrul masul sirul masul xamné boko xassé gis la xewon ba yalla bindagul dara ak li nga tim ñoyam cipp ci yow boko xassé gis sa xol dootu mëna xalaat lenn lu dul lu neex yalla lu dul and ak ngeureumal yalla xet waxi bobu nga xamne moy dik melni joolori bobu yi tegg ci nopi yëngal xol bi yëngal ci yëpp ba nga xamne bu metti ba nga xamne ndox mo denc day way yaronte bi sallallahu alayhi wasallam day ñak ba ñak bi di fit moy ñettel waxi bi xam ngeen ni waxi day ñew fekk yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ben mu fekk ko ci xare wala mu fekk ko muy lek wala mu fekk ko muy waxtaan ak sahabay wala mu nekk ci neegam wala mu tedd wala mu julli ludul wenn melaw xam ngeen ne bi mu ñëkke gis sayyidina jibril alayhi salam ta jaax la xamul jinn la xamul rab la xamul lu mu doon mu tiit di ko wax ko sayyidatuna aisha bi ngi koy nattu ba xam ndax malaaka la wala sheytaane la daf ko ne ñëwal topp ci sama ndey joor bi mu toogee ci ndey jooram ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne ko waaw mu ne ko ñëwal ci sama wetu càmmoñ mu ñëw ci càmmoñam ne ko yaa ngi koy gis mu ne ko waaw ñëw ci sama kanam yarante bi ñëw ci kanam Khadija mu ne ko ndax yaa ngi koy gis ba tey mu ne ko waaw ñëw ci sama gannaaw bu ñëw ci gannaaw mu ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne ko waaw mu dal di koy fat roof ko teg poojam ci poojam ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne déedéet xam ne kon melo woowu am na melo yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam bu ca tolloo waxi bi du ñëw waaye lul melo yooyu rek waxi mën na ko ca fekk malaayika mi dana ca ñëw ak melo nga xam ne yàlla tànn na aaya yii mu joxe ko yarante bi sallallahu alayhi wa sallam nii waxi daf daan ñëw ci jamono gi nekk ma ne bu xasee ñëw nag sallallahu alayhi wa sallam waru gar bi njëkk a war ci moom mooy na ko xam ne ko publier bu dee lu ñu war a jëfee ñu daal di fi saasi la daal di war a jëfee yëpp ñu jëfee ñu jëfee ko bu dee lu muy santaane ñëpp dañ koo daal di war a def fi saasi bu dee lu ñuy tere dañ koo daal di war a bàyyi fi saasi bu dee leneen lu muy xam ne ñëpp dañ ko war a daal di xam ne fi saasi mu amoon nag ay secrétaire maanaam ay script yoo xam ne ñoo koy bindal bu wax yi ñëwee xam ni kon alquran dañ cee war a loon ñaar dañ cee war a loon bind yonente bi salaa sama daawul bindloo kenn rek ñaare ko daan bind wala ñett ba noppi mokkal boole bind ak mokkal ngir alquran ji ñu wattu ko ba dara di ci réer dara di ci jaxasoo dara di ci manki dara di ci yokk itam du ci bokkul xam ngeen ne bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam jógee na si gannaaw dañ daan bind aaya yi ci yaxu gëléem wala ci bant bu ñu yett wala ci bët wu weex ci lañ ko daan bind muy matériel bu diis
kenn dajale wu ko def ko mushaf ba sallallahu alayhi wasallam joge fi xam ngeen ne bi fi yaron bi sallallahu alayhi wasallam joge dafa am ci arab yi ño xamne dañoo wote ak yonent ne ñom yonent lañu muslimu bil kadzab bok kenn la ci al aswad am ci muslimu nak mo nekkon ci wax yamama bi nga xamne sidna abou bakkar neena julit ñi dajale ngeen wacc ñu ray wa joju nga xamne yeefal bu bon bi wote ne yalla ko yoni te yalla yoni ko xex ba di xex bu metti metti ndax muslima dajale na way amama kep ak ñeleen wër gem lo leen ne leen yalla ko yoni ba safan alquranam muy alquran ju reer bañu joge ci xare bobu ñu dal di nekk li sidna umar ne ko qurra'u moy yi nga xamne ñoo mokkalon alquran ci jamono yonent bi te kenn dajali wu ko yi nga xamne aya ji wacc rek mokkal nañ ko ñi ci bari ñu ray leen ci xare bobu sidna umar dal di ne sidna abubakar lima gis dal modi borom alquran yi dañu jeex ci xare yi ndax li xew ci yamama benen xare bu ñew sa metti lu melni dana ca am tawahid ñewatul kon nak dajale kamil bi bind ko moy li ndika war muné ko man nan lay defé lo xamné yaronte bi sallallahu alayhi wasallam defuko won sidna umar nak ah man de li moy sama xalat muné ko wol na zaid ibn sabit bokk na ci fukk yi nga xamné bi ñu xaré badar ñi amul won lu ñu joté seen bop muy ñi ñu jappon ci xaré ba manon leena ray manon leena laaj ak ñop ci xalat sidna abou bakkar ak yaronte bi sidna umar andi ci ñu bañ leena ray bañ leena def jam yobul len luñu laaj len ak ñop ñi amul won ñop yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne len kenn ku ci amul ñop ta mëna jind na jangal fuk ci xalal ci doomi jullit ñi mudi ak ñetam xam ngeen ne boba mbind nga ci soga da nga ta dugg ci arab saoudite boba ci dul arab saoudite yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko mak tuti ñu dama nek abou soufiane baye muawiyah ibn abi soufiane fekke ne jamono yi nga xamne mbind nga soga tambale dugg makka xam ngeen ne mbind bi mu duggé makka arab li lengti di wax possibilité manam xaraf li ñuy tudd liñ ci mëna bind fukk ci xaraf rek la ak juroom té lamiñu arab amna ci possibilité ñaar fukk ak juroom ñet fukk ak ñet yi ci def yépp ñi wara xalaat nan lañ ko wara bindé bañu mën ko jang yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci bopam diglé signe yoy nga xamné moy tomb yi nga xamné digënté ta amul tomb man nañ ko jangé ba man nañ ko jangé non man nañ ko jangé ya yoy yep di ay possibilité yo xamné lamuñu arab amon nako waye mënuñu ko bind sallallahu alayhi wasallam joxé won ndigal ñu sof tomb yoy nga xamné moy tékkalé digënté ya ak ta ak ba ak non ak fa ak ba muy jex ba fukk ak ñett yoy ñew arab yi niki sahaba yi def ay effort gor gor lu ba nga xamné bind nañu alquran gannaaw bind ni arab yi momuñu ko won waye taxé nañu ko bindé alquran bind yi mo xamné ci arab ben langue munuñu ko ci bind dañ mën ko jàngé niñ koy jàngé ci arab muy na alquran waccé won bi nga xamné nak wonañu zaid ibn sabit mu ñew sina bu bakkar ne ko omar mi def may sant ne na dajalé alquran di sama lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful won nan la koy defé dama la won nak ngir bo andé ak mom ci xalaat ma fekk ci len bo ande ak man ma bayil ngir mom bañ ko def zaid ibn sabit neena ma daw ne ko man ñewewuma lolu ñu tok sidna umar ne dëng ba yag mu ne ko waaw dama lay laaj yow sidna abou bakkar ndax bo defé lolu boko bindé xef yi nit ñi alcorane bañ reë ndax ben ay dana def xef mu xalaat ni ba dere dara duma ci fekk na def mu ne ko kon def ko sidna abou bakkar na xolam dal ci dajale kamil bi bi mu dajale kamil bi commission la wut zaid ibn sabit mom nga xamne bokkon na ci ñi daan bindal yonent bi ñet ñu daan bindal yonent bi la boole ñeneen juroom ben ñu dajé mu chart leen ne leen bu leen jël mukk ko xamne ki dafa sorté ci kenn ko xamne ki yonent bi ci bopam moko def imla moko dicté mu bind na ngeen sorté ci koku ta bu leen fekk luñu bind rek ngeen sorti ko ta mokkaluñ ko na ay gi ci nek ñaari cede ñaari bind ñu bokké won ñu xamné bokku ñu ko leen bind ta kenn ku nekk jëlé ci yaranté bi ak ko mokkal ñu top ko nonu ba ay téré bi mak ñu dajalé ko top ko mo ñëk nekk mushaf sidna abou bakkar biñ fi joggé jax ko sidna omar sidna abou biñ fi joggé bayé ko famiyam
doomam joo xam ne soxna si yonente bi salaahu sallam la wax mu di sayidatuna Aïcha moo mujjeeg kaamil boobu. waaye adduna di dem ba bi ñuy xeex Arménie muy xeex boo xam ne gosi arab yépp ak réewi arab yépp daje nañ fay di xeex ñu gis ni ñuy jàngee alquran wuute bool wuute boo xam ne tiital na ñu bari ci saxaaba yi ñu gis ne li itam bu wéyee daa ñu dem ba alquran dana nekk lu mel ne toolu fël fu waa jab jaar Xuzayfat ibnul Yaman ba mu jógee ci xarala jubalul këram dafa jubal kër Sayyidna Ousmane mu doon xalifa bi mu xajee kër Ousmane xett mi xeet bi mu ne ko lu xew mu ne ko xare bii ma demoon daal lu ci xew mbir mu réyne ci jullit bi moo di daddi arab yi seen wuuteeg waxin seen wuuteeg jàngin seen wuuteeg jógaliinu baax seen wuute leeraat wuute googu dugal nañ ko ci alquran kenn ku ne na ngay jàngee wuute naag sa moroom wuute bu bari Sayyidna Ousmane woo Zayd ibn Sabit moom la jiite woon commission bu njëkk ba boole koog ñeneen ñaar ñoo xam ne ne Sayyidna Aboubacar defoon ñoom itam bokkoon nañ ca ña doon bind mu njëkk ma ne leen nag bu leen seeti kaamil bi Hafsa ame joxati ko ay charte yu mel ne nga xam ne moom lañ joxoon ñee bi nga xamee ne àggal nañ ñoom it seen liggéey ñu indi nag Abdou Sayyidatuna Aïcha bi nga xamee ne nangu ko woon a jox Sayyidna Ousmane lu mu gineel ko ci yàlla ne ko bu ma noppee danaa la ko delloo ñu dendale ñaari kaamil yi amul benn wuute lu dul ne orthographe maanaam graphe bindin bi gën na rax orthographe bi gën naa mat ci kaamil bu mujj bi Sayyidna Ousmane nag daal di bind lu mat juróom-ñaari kaamil ñii ne ñeent daal di ko yónnee ci gox yi l'islam yépp daal di ne beneen kaamil bu mu fekkoon nañ ko lakk loolu am nañu ci amoon ay xalaat naan Ousmane waru woon a def loolu yonente bi war koo def ndax defu ko woon gannaaw kon yonente bi defu ko woon Sayyidna Aboubacar defu ko woon warul woon a indi benn kaamilu boppam rek te fekk na Sayyidna Ousmane loolu mu def mooy lii dëgg gannaaw xalifa la nag ngigalam ci la jullit ñëpp war a jaar ba alquran yi nga xam ne wuute woon nag loolu boo jàngee Moustapha Cheikh Khalil da nga gis koo xam ne kii mushafam wuute naag mushafu Sayyidna Ousmane bu la jiitee si julli sax da ngaa war a baamuwaat Sayyidna Abdoulaye ibn Mas'ud ci saxaaba yi la bokkoon bokkoon na si ñu njëkkoon a mokkal alquran day jàng fa isa qudiyatis salaatu di jàng fantasiru famdou fil ardi lay jàng waaye boo ko fee ci kuy jàngee noonu alquran da nga war a baamuwaat sa julli du baax ndax weddi nga ndigal Sayyidna Ousmane te moo fi wuute woon yonente bi salaalahu alayhi wa sallam yo nag alquran wuute naa téere yi njëkk yi fi ne woon ndax wuute gi ñu wuute alquran moom téemaanu yàlla la koo xam ne dafa ñëw wax bindee fii muy lu ñu tuddee alwahyul matluwu mu wuuteeg alwahyul xayrul matluwi wuute yi sa mag ilhaam alwahyul matluwu moo di arab yi duñu woon nitu bind wala nitu jàng ni ma waxee ne mbind dafa doon soog a dugg si ci réewi arab yi ci jamono Abu Sufyan mi nga xam ne lim nag yonente bi bareewul noonu ay fukki atak yooyu la an rek daf daan def buy jàng alquran ku fa nekk rek daal di tuub ku fa nekk rek sarangooñ yi sottiku arab yi bi ñu bañee nit ñi tuub dañoo tere woon ne bu kenn déglootu Mouhamad buy jàng alquran bu ma saan toog ci néegam guddi bu yëkkatee baatam ak ni baatam neex ak taqa yi mu koy boolee iqa yi benn mbindeef mënu koo dégg te dégg arab te dal loo di wàcc daan ci suuf ñi ko doon tere ñu toog benn bis dégg baatam mu tàmbalee jàng amatuñu jàmm ñu dal di génn wàcc seen lal génn seen néeg topp lëndam gi kenn ku ci nekk dikk si koñu benn koñ ci néeg bi te yëgoo wuñu déglu muy tare ba fajar mënuñoo dem ba fajar ñuy soog di jaar ci yoon yi di dellu bi ñuy dellu ñu daje ci yoon yi dal ne waaw nun ñii di tere ku déglu Mouhamad ndax bañ ñun ñëpp fekk si ko ci diineem ji nun bu ñu dee sàcc di ko déglu bu ko nit ñi yëgee nun kon dootuñu mën a tere kenn mu déglu si Mouhamad te Mouhamad nii li mu nekk ak njabar la téeréem ji ak alxuraanam ji muy jàng daal téemaanu yàlla la boo xam ne bunu mënu la fexe ba nit ñu duñ ko dégg rek dunu mën a fexe ba kenn dugg ci diineem ji ñu daal di lim ñi nga xam ne ñëpp dugg nañ ci diine ji ndax alquran ñu ñoom seen bopp nañu yeddante daal di giñ waat ne dootuñu defati lii mukk ndax bu ko arab yi déggee dootuñu mën a tere kenn waaye ci ëllëg sa bu Mouhamad salaahu alayhi wa sallam tàmbaleetee di jàng ba mu yëkkatee baaxam dañoo daal di rocciboot yi jaar fañ jaaroon kenn ku ci nekk fa nga toogoon nga defa tot di déglu ba fajar bi ñuy dellu ñu daal di yeddanteeti ba muy ñett yoon ñu soog a nag giñ waat nag ne dootu ci ko defati salaahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne noonu lay jàngee alquran
jangalon nako sahaba yi sayyidina abu musa al ashari ben bis fay jang yaronte bi sallallahu alaihi wasallam romb ko munatu la dem deglu ko mu jang mu yag fa lol bi mu deme ba ca ëlëk sam sayyidina abu musa al ashari ñew sallallahu alaihi wasallam nako yow day deg na la ngay jang al qur'an kenn musu la deg lol yow dafa melna jox nañ la ci aduna to abi ci seen bok sax arabina yi nga ci xamna dañu jang wala islam lo dañu jang arab bu baakha baakha ba dañu poser question woné liñu jaaxal ba légui modi bi alquran di wacc jamono yi muy wacce langu arab fi mu tollu won ci perception ci matay ak fi alquran wacce daraaji ji mu add seen digënté marahil yi ñu jeex lool moy li nga xamne ba légui ci xamu ñu ko expliquer ñoom ñi gëmul ne alquran ci yalla la jëgë ñoo xamu ñu ko expliquer waye ñi xamne wax yalla xam nañ ne yalla mu dara tu ko ta man na ci man dina bu delo ci alquran fekkante ne ñoo ngi ci waxtaan wax grafi bi waxon nañ ne tombi sallallahu alayhi wasallam mo ñu ko joxe ndigal jot nañ ci taif ci jamono mu ayyid ibn abi sufyan lettre yo xamne bindon nako ñu gis ñi nga xamé né bi mbind ni duggé ci réew arab yi té arab yi biñu tuubé di bind alquran diko jang li ñu ci yok ñu yokkat bind mi ñu ko perfectionné ñu gis nak né batay masque yi ñewul dañu bind def tombi yépp ak fi ay yi jéxé wayé batay kenn masque ko ben gouverneur bu wax Hajjaj ibn Yusuf xamné dafa ñëkkon di jangal alquran bimu daatan nek wayé bimu daatan nek gouverneur mo sof marqué ñu xamné kon téw yu agna fo xamné kenn dootu ko yaq loolu ko sagal tombi ñewna marqué ñewna niko señ tuba xim sa ci ginaam wa shaklahu qad ahdathuhu wa nuqat siyanatan laha min al-lahn faqat alquran ci témane gi nga xamné mom la yéwé do ano bi nga xamné mi ngi koy jang bu fekkenté né entraîné na bopam ci tafakkur tafakkur moy lan moy ni tuba di wax meditation moy xalat alquran xam ngeen bu xolu nit ci sété du doyle mukk ci alquran fu mu tollu man na jang alquran l'imam shafi'i dafa def da ngeen di jang alquran ba agale jog di dem man buma julé gé buma ubbé kamil bi duma ko luddul mara julli fajar sayyidina shafi'i mom mo né set na li nek digënté ñaari xet buy kamil bi sun borom xamal ma lepp bam def ñetti xaar xam ngeen ne alquran nit ki day ag ci jenn aya ji mu jang xam ci lo xamne buñ ko bindoon ci ay téré yi dul jeex day dis sayyidina ali neena fatiha kitab man na ci xara lo xamne dana dis ñeen fukki geleem fatiha rek lu dis ñeen fukki geleem xam ngeen ne borom xol bu leer bu yalla ubbi degg lo alquran moko man ali nabi talib neena bu fekkonté né ségal nañ ma ñeganaay ginnaa ci li ñuy jaamu né tabal na sama lamine ci sama biir jëmiñ modi noppina dir bu yagg wéet dir bu yagg di xalaat magux ci borom gi di xalaat ci tab dëgam gi di xalaat jëfam yu reuy yi di xalaat témanam yi ba sama xol sét del ak yalla ma dëkk ci loolu yagg ci ba nga xamné sun borom ubbil na ma marako buñ ma tégalon ñeganaay ma tok ci dana atté ahlu tawrat ci seen tawrat atté wa ahlu linjil ci seen injil atté wa alquran ci seen alquran tan nak amul len lo xamni ci xétu xam xam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jey na mako ci minni fi waye nak sun borom bu ko sobe mu deglu ak jamm alquran nga xamne kon ci deg alquran la ali nabi talib xamé lolu bi nga xamne zainul abidin bi nga xamne moy doomi sayyidina husayn mi doomi sayyidina ali waxna ne inni la aktumu min ilmi jawahirahu ka la yara dak zujahil fastakna wa qad taqaddama fi hadha abu hasan ila al husayn wa awsa qabla al hasana mun ya rab jawhara ilm law abu hubihi laqila li anta mimman ya'budu al wasana wa istahalla rijal muslimun dami yarawna aqbah ma yatuna hasana bu len gaaw dana ñew ci cheikh ahmadou bamba ak al qur'an lima def introduction la rek ah sayyiduna wa sayyidu domam woni sayyiduna ali zainul abidin mo waxne sama xam xam bima yalla xamal ci alquran la ci gëna sel la ci gëna xoot dama koy neub ndax buma ko feñale ku xamul dana dugg ci fitna ndax kon dana am julit ñu gëm yalla gëm yaronte bi dañu na ray ma dagal na sirna abu hurayra neena jëlel na len ci yaronte bi ñaari mbusi xam xam
benn bi feeñalal naa leen bi ci def bu ma ci ngaamoon dara rek ñu dagg sama baat bi. Abdoulaye ibn Abbas nee na allahu alladhi khalaqa as-samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ata bi kulli shay'in ilman. Ay ji bu ma ko firi woon ñu dagg fii sama fitne. Am na ci ku mën awliya yi koo xam ne bi ñu ko nee dañoo bëgg nga waxtaan ñu ci xaqiqa dafa ne tànnal leen ma ci yéen sama taalibe yi nañ ma ci tànnal ñeen fukk ñi ci ëpp xam-xam. Ñu tànn ñeen fukk ñi ci ëpp xam-xam mu ne leen tànnal leen ma ci ñeent ñi ci raw. Ñu tànn ñeent ña ci raw ñu ñëw mu ne leen lu ngeen bëgg ci man ne ko danoo bëgg nga firil ñu jenn aaya alquran xamal ñu ci mbooj yi nga xam ne moo tax yonente bi salaa sallam ne ma min xarfin min xorofi alquran illa wa laha bahru wa batnun walil batnun batnun ila sabadi absolut. Amul benn xar ci alquran lu dul am na biir am biti biir booba amati biir biir booba amul biir am biir ba muy juróom-ñaari biir. Mu ne leen gis leen yéen ñii ñu tànn bu ma ci waxoon dara yéen may yéen a njëkk àttene nañ ma rey. Xam ne kon suñ borom nëbb na ci alquran lépp loo xam ne lii day ami ba saa taxaw ulamaa yi dañu ne lépp lu xarmaaw yi baax ñu ngi ko jëlee ci day leeral xadis waaye bépp xadis bu yonente bi salaa alai sallam wax day leeral alquran te yonente bi salaa alai sallam zahir bi tuuti la ci wax waxul ci baatin bi dara ndax salaahu taala alayhi wa sallam moom rek a dégg alquran te am na ci loo xam ne moom ci boppam nee na suñ borom tabaraka wa taala moo ko xam. Xam ngeen bu leen nit ne ngeen wax dara li jógee ci baat bi ñu ne leen loolu ñëwul ci alquran pour réere ko wax ndax gannaaw xamul alquran boo ko ne alif lam mim alif bi lu mu tekki du ko xam lam bi lu mu tekki du ko xam mim bi lu ko tekki du mu ko xam bu la ne nangam amul ci alquran wax na wax joo xam ne waxi jahil la te waxi ku ñemela te réere ko taxa ñu ne ñu ne alquran alkarim melaw sun borom la woo xam ne du mbindeef almihnatu bi xarsi alqurani lu siiw la wala maa wuy ko fekkee door nañ leen ci tiir naa ahmad ibnu hanbal doon nañ ko ci ñeen fukki yaar ba mu xam ñu teg bojjukaay ci kawam bi ko sëralee di ci yéeg di ci bajantu bi muy julli bi mu ximlikoo bay julli mbum mi takk di kom dara ñu ne ko baa mu waatal mu ne Seydina Omar bi ko abu lu jamee booba jam jam baa ngi naaj ci dara mu julli mu àggale julleem kon du ma baamu. Bi nga xamee nag al qawlu bi xarsi alqurani paase na ulamaa yi nga xam ne dañoo ragaloon bët bi jàmm ga li ñuy wax taqiya ñu def ko mooy daal di ne alquran maxluq tefek gëmuñu ko waaye ma'mun mu'tasim waasiq ñoo leen doon dumal kenn ku fi jógee ka ko wuutu taxaw ci bëgg a wax la ulamaa yi loolu ndax xalaati mu'tazila la te ñoom ay mu'tazila la ñu woon ñu bokkoon ci mu'tazila yi. Bi nga xamee ne wax nañ leen loolu te Ahmad ibn Hanbal bokk ci ñi résister ba nga xam ne nat na ba mutawakkil ñëw mutawakkil moom amul xalaat boobu mu daal di dimbali nag ali sunnati daa ñu dell ci alquran ñu ne alquran kon mooy ndey bépp xam-xam bu ñëw ci àdduna gannaaw mooy ndey xam-xam bu ñëw ci àdduna ñu gis ne kon alquran moom buy wax wuti naa téere yi woon wax naa ne texte révélé la du texte inspiré waaye bi nga xamee ne boo dee jàng fi mu nekk bible wala ngay jàng linjil wala zabur wala tawra dañuy nettali xabaar boo xam ne dafa xewoon mu mel ne nit doomu aadama bind diw ba mu defee nangam def nangam yonente sàngam ba mu jaaree bile sàngam ba mu xaree xaree sàngam diw sàngam bi ko jaaxaroon nangam la jaaree moom ba def nangam ba def nangam mu mel ne kuy jàng histoire alquran moom nettaliwul noonu ñu nettali moom dafa évoqué maanaam nettaliwul dafa yeete yeete bi mooy bépp boo xam ne jamono yi waare ñëw na la nga xam ne lii xew la ko garabaloon bu njëkk wala ña fa jaaroon la leen xesli woon wala ña fa jaaroon nañu mel woon loola la alquran ci indi moo tax nga gis muy laal benn xista mu laal ca tuuti dellu feneen laal ci ca tuuti dellu laal ci ca tuuti bali laal ci ca tuuti lépp lu mu fi indi rek daf fekk ne ndax am na loo xam ne ci ñu muy faj daf mel ne docteur boo xam ne dafa teg garab yëpp nit ki ci dundam yëpp lu ko jot mu fab li nga xam ne mooy li koy faj def indi ko jot dana fekk jàngoro joo xam ne dafa mel ne jàngoro ji ko daloon te nga fajoon ko nga xam ne la nga ko fajoon da ko war a fajewaat wala lu nuróog la nga ko fajewoon te am leneen lu ca yokk lu bokkul loola boo tax alquran di nu nettali xista boo xam ne daf koy nettaliwaat fii nettalee ko fee nettalee ko fee du cagee ni mu di répétition li ñuy wax répétition déedéet daf fekk na garab la buy faje li ma waxee nag ne alquran kon ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon la mel ba tey amul benn téere boo xam ne bii bind nañ ko ci arab
boo xam ne bi jiitu na alquran, amul benn téere boo xam ne bii nañ ko binde woon la mel, dara sikku ca dara yàqu ca bu mag alquran amul. Bu ñu dee wax les chansons de geste wala les poèmes homériques, bi ñu ko daatan fixé ba ne nii la, fekk na alquran wàcc lu yàgg te daf daan wëndeelu ñu ci di yokk di wàññi di jekkal di di dindi di defaraat ba mu àgg si àgg si. Alquran nag mooy li nga xam ne noonu la meloon. Ñu ne alquran yonente bi salaalahu alayhi wa sallam gannaaw nii mu tëndee nii ci kaamil bi wàcciwul noonu, toxtalowul noonu, waaye aaya ji wàcc salaalahu alayhi wa sallam da koy wax béréb ba mu war a bokk ca saar sàngam. Ñu ne kon saar bu ci nekk ni aaya yi toxtaloo, toxtalowul woon noonu, waaye noonu la ko yonente bi noonu la ko santaanee. Am nag ñu ne téeméeri saar yi fukk ak ñeent moom mi ñu ka boobu Seydina Ousmane ko def, waaye ñooñu wax loolu itam seeni wax wérul, yonente bi salaalahu alayhi wa sallam moo daan tegtale. Ndax ñooñu ñoo wax ne bi nga xamee ne Seydina Ousmane dajale ne sur lan faari ba mu àgg dajale sur tóbat ba mu àgg bindu ñu ci bismillahi rahmaani rahim bi ñu ko laajee mu ne surut lan faari bi muy wàcc ci njaal beenu gàddaay ji la, surut tóbat yi daanaka ci mujj la wàcc, diggante bi nag xamunu ndax lii surut lan faari dafa bokk ci surut tóbat yi muy wenn saar, ndax saar yi ko seq yëpp dañoo fit surut lan faari dafa gaat. Ñu ne kon dafa bokk ci wii wala bokk ci gannaaw wóoruma saaru bopp la wala dafa bokk dafa bokk ci tur tëbat muy wenn saar ma bind ko sësale ko ci banqee def bismillahi rahmaani rahim. Wante du wax ji gën a wér, wax ji gën a wér moo di ne loolu xalaat bu ñu fekk Seydina Ousmane la wala mu doonam xalaatu boppam, waaye noonu lañ fekkee woon yonente bi salaalahu alayhi wa sallam mii daan wax tàmbalee leen bismillahi rahmaani rahim moo ko jigee noonu bu di ay wax. Ndax xadis boobu ñëwul ci sahihul bouxaari, ñëwul ci sahihul muslim, bouxaari muslim indi wuñ ko, te silsila bi nga xam ne moo ko toxal am na ci koo xam ne dañ ko tudde dañ ne majhul la, umpule nañ ko xamuñ ko. Mu ne alquran bu ñu gisee ne alquran sëñ bi qasida gu gudd bu mu waxee rek mujj alquran la ci tagg, alquran la ci tagg wax ci alquran ay kawtis ak njëriñ yoo xam ne mbindeef yi xamuñu ko. Ndax dafa jaar alquran boo xam ne yeneen mbindeef yi jaaruñu fa alquran, suñu borom defal ko ci loo xam ne defalu ko ci yeneen bindee bi. Benn jëmma daf ma doon nekk li ci ndax ne ma moom suñ mox sin sax defe naan la ma wax wala keneen ku bokk ak moom jàng. Ñaareelu kaamil bu mu bind yaayam dafa gént, ñu ne ko kat sa doom mu ngi bindi kaamil waaye joxagul alquran xàqam ndax joxagu ko borom. Mu tontu ci gént gi ne ko kan mooy borom alquran, mu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne ko nag kon na nga bind kaamil yóbbul ko ko, mu bind kaamil indi ko ko ci yaayam bim bikkee dàtt di ko ngént bi. Mu ne ko ndax ba nga agsebul nee nañu ma sa tont mu ngi ci téere bi yëkkatil téere, mu yëkkati téere teg, mu ne ko yëkkatil bi ci kaw, mu yëkkati ba ca tegu teg, mu ne ko yëkkati bi ci teg, mu yëkkati ko ci ko, mu ne ko indi ko mu indi daal di na xàcc dal si man la ka lil quran ak tam lii kat yadu suñ borom moom loo nama alquran moom la boo xam ne day sax ba xaw. Bi mu dikkee dana waxoon nag alquran kon gannaaw moom kawtifu yàlla la boo xam ne kenn du xam ak kéemaaneem lu dul borom xol bu set bi, borom xol bu set bi nga xam ne bëgg na yàlla te tàmbal na boppam tafakkur ak tadakkur alfikru wa dikru. Alfikru ñu waxoon ne mooy buntu xam-xam, te ñu wax na ko ci masaalifu dina. Alfikru mooy lan? Jëmm ci nga xam ne gëm na alquran, gëm na bis penc ba, gëm na kraayu bàmmeel, gëm na sukura, gëm na jéggi siraat ak taxawaayu bis ba ak i kaw kiifam. Kenn di gis kéemaani suñ borom yi lu dul nit koo xam ne sellal na ruuxam, sellal xolam, sellal ay cëram ci mooy yàlla. kooku na muy gisee kawtee si suñ borom yi ni si naa bukkar radiallahu anhu waxee ne musumaa gis lenn dund gis naa ca yàlla. Alquran ñaax jullit ñi ci ñàkk a waar ci kéemaan yi wa ka ayin min ayatin fi samawati wal ardi yamunnuuna alayha wa hum anha mu'ridun. Bari na kawtee fi yàlla yu nekk ci kaw suuf ak ci asamaan si ñu di ko romb te duñ ca waar. Dafa am benn téere boo xam ne l'imam Ghazali daf ca wax muy ihya ulumuddin al imka laysa fi al imkani abda'u mimma kana, bokkul ci li jàppali lu gën a yéeme kawnu bii maanaam bind ak maanaam aadam bii suñ borom bind lu ko mën a gën a mën a kéemaane amul.
fuqahaaw yi indi ci coow yu bari diingat ko ci. ñu ne ñu sukkandiku ci seen i wet di ne dafa bëgg a wax ne kon suñ borom mënul lu gën a yéeme adduna bii. adduna bu ma ko waxee jubluma ci suuf si rek, jublu naa ci biddéew yi ak jant bi, jublu naa ci asamaan yi yëpp, asamaan yi juróom-ñaar ba kursi yi mi ko ëmb, ba kursi ci boppam arab di ko ëmb. lekk lu suñ borom bind man al aalam maanaam bu nuwee xaalise. ñu ne kon ñu seet ne borom xam-xam yi dawtini yëpp d'accord nañu Imam Ghazali, borom xam-xam yi fiqh yëpp contre nañu Imam Ghazali. ñi ko xam ne dañoo ànd ak moom ñu leerale wax woowu jooboobu wax yoo xam ne taxul mu gëm loo ñi ko wedd. ñun suñu borom may ñu ci dégg boo xam ne la woon dafa jàngoon sax ba nga xam ne matal moo ko indil mu waxale ci xel mu fekk nag olama wa am matal yu bari yu ñu wuute te xamul bi ciy dëgg mu daan ko laaj ci Abdou Aziz Dabba di ko fa tekki ba xolam sedd te koo ko jàngul mosul jàng dara xamul dara ci alquran waaye leer gi xolam leer xamal na ko xaqaiq yi. Cheikh Abdou Aziz Dabba nag bi nga xamee ne Ahmadou Moubarak xas na yéene bind téere bi nga xam ne ci lay weddee dal ci kaw wala yooyu nga xam ne yëpp ànd nañu xasaal yi ci misaal ci lay sa fil imkaani abda aw mi maakaana te misaal ko te moom loola seddul xolam pour moom xasaal yi waxul loolu dañ ko dugal ci ay téeréel bi mu tëddee ba guddi xam ne su balee tàmbalee bind téere bi mu gis Cheikh Abdou Aziz Dabba fekk booba Cheikh Abdou Aziz Dabba nelaw na génn na àdduna. Cheikh Abdou Aziz Dabba fat loxoom dugal ko ci loxo Ahmadou Moubarak rabbe seen ñaari loxo yi nii te yee ko nii ñu tuddee tëj bi ci arab ñu ko tëj ak forme yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tëj bii ko nabi dama lay xamal ne xasaar yi nii ngay bëgg a bindal ëllëg wàlli yu mag la bul wax ci moom dara lu yellul xutba la te li mu wax dara du ci dañ xasaar yi bokk na ci ñu ànd ak man suñ borom jox na ko yéene yoo xam ne waxtu ma ko ci see xeeb sama bopp. Ahmadou Moubarak wedd na lay si fi kaan am daw mi maakaana xasaar yi waxu ko wedd ñi nga xam ne itam ñoo leeral loolu mu ne ñooñu rëy gi nga xam ne moom nga xasaar yu rëy ci xam-xam rek moo tax ñu ragal ko ba mu ñëw ñoo wedd wa xam ñu gëm ne moo ko wax ñu bëgg koo leeral te ñooñu xamul ne moxi gi nu arab yi ngi ci Cheikh Abdul Karim Diine ngi ci Cheikh Ahmed Tidiane ngi ci ak Tunis yoo ngi ci mën nañ ne en tasawuf foxoolu usuliyina ak foxoolu kumbali awliyaa yi ñëpp ngi ci biir dañu fàtte ne yéemu dafa am ay ponk li ñuy yéem ak ci koy yéem ak lim ci yéem lii mën na yéeme yéeme bu nekk waaye bu yéemul ci koy yéem moom bu ci yéemuwul du doon kéemaan du fa am. nit ku nekk li nga xamul nga yéem waaye li nga ñeen lu mu yéeme yéeme dootoo koy yéem bu fekkee ne yéeg kéemaan rek la ñuy wax dañoom dañoo jaawale lay sa fil imkaani abdaaw mi maakaana ak lay sa fil imkaani axsanu wala akmalu mi maakaana xasaar yi waxul lay sa fil imkaani akmalu mi maakaana bu waxam loolu ñu mën koo dingal wala mu ne lay sa fil imkaani ajmalu mi maakaana wala mu ne lay sa fil imkaani lenn lu dul abdaaw te abdaaw al badaatu mooy bu amul woon fenn te aalam bi bu ko suñ borom di bind amul woon beneen aalam bu am fenn bañu usmaat leen alquran wax kon nag lu ñu sos la loo xam ne amul benn misaal boo xam ne ci lañ ko jaare léegi buñ seetee ne sant lañ ñay gën koo yéeme kon réyaay bokkuleg yi kéem tànn ci miin ñay di ko gis bis bu nekk te mosul gis sant lañ sant lañ ko yéem waaye ñay du ko yéem alquran dafa ne afala yanduruuna ila libri kayfa xuliqat xanaa yéemu leen xool leen gëneem ni ñu ko bindee gëneem ci kan la yéemu ci kan la yéeme arab yi nga xam ne gëneem suñ borom daf koo bind ngir fi ñu dëkk mu di désert bi gëneem di loo xam ne bu naanee tey mën na dox ci àll bi désert bi di gis ndox di dem ay fan mar du ko rey gëneem di loo xam ne mën na dox doxam bi bu koy dox dana dox du jagg du sonn mukk du aaje wa noppal gëneem di loo xam ne bu fàtte mukk luñ ko defoon
gëneem di loo xam ne meewam ni ci la arab yi mën a dund dëkk ci àll bi du ñu bay duñ def karab. Gëneem di loo xam ne bu ñu xuufee karawam gi mën cee ràbb ay yëre, mën cee ràbb ay dëkkuwaay yi, ay néeg yiy dëkk, mën cee ràbb loolu lépp. Kéemaan boobu suñu borom wëlbati xeli arab yi, xeli jullit yi ci ñoom ñi dëkk ci désert bi, suñu borom indi leen lu mel noonu, saxalal leen lu mel ne tàndarma nga xam ne du nëb, du farax, du yàqu, mu dëppoog seen façogu dëkkin, xeytu dëkkin woowu fi ñu nekk. Muy loo xam ne boo ko seetloo xam ne am na xel mu ma sëkk mu jéggi dayo moo xam ne moo dili si àdduna bi di ko jaare ci xam war a jaar. Nga xam ne ñu borom benn xam-xam waxoon ne yenn borom xam-xam yi ne hasard maanaam dajante rek mën naa amal li am, mu leen wan ne bu fekkonte ne dans temps dañoo indi benn noppi jaboot teg fii benn machine bind machine tappe, noppi jaboot bi yëg ci kaw machine bi di bajantu bouton bu mu dal mu bind aw xara. Bu fekkee ne noppi jaboot bi ci noonu muy bajantoo bind na xaside bu mat sëkk bu rafet boo xam ne maanaam yi day dikk paap yi yi dikk taqaatiix yi dikk lépp mel na waram, bu loolu mën am rek ñu xam ne hasard mën na indi àdduna. Ñu xam ne kon suñu borom alquran ba alquran jeex borom xel yi la ci waxal inna fi zalika la dëkkra li ulil albabi. Kon borom xel yi rek ñooy yéemu, ñooy waar, ñooy gëm, ñooy nangu, ñooy xamit baatin. Inna fi zalika li ibatan li ulil abtaari, ñi nga xam ne ñooy borom gis, yi nga xam ne luñ gis daan ca seet kàttanu yàlla ak kawtifuk yàlla. Buñ xoolee mbindeef mi dañuy gis ne mbindeef mi nga xam ne suñu borom ca ëgël xamoon waxtu wu muy ñëw ci àdduna tànnal ko sexam, bu dee doon góor bu dee doon jigéen, tànnal ko jamono ju muy ñëwee, tànnal ko réew muy ñëwee, tànnal ko ña koy jur, tànnal ko ña koy yar. Nga xam ne ruu ya ca yow ma aras, nga xam ne ruu àndagul ak yaram mbokk amul ruu yi li doonoon ak mbokk moo doonoon askanante. Askanante boobu ñu askanante ruu bu nekk la mu laaj suñu borom ca jamono gi nga xam ne ci la war a nekk ci jàng ci la war a judd ak ko mu war a jaar, ña ko war a yar, ña ko war a jàngal, bu dee gëm, bu dee weddi, bu dee yeewu, bu dee am chance, bu dee ñàkk chance, bu dee am tawfiq, bu ko dee ñàkk. Nga seet ne loolu lépp suñu borom noppi woon na ca bu yàgg sa dara du ci jàdd, dara du ci jàdd. Nga gis ne mbindeef mi boo seetee suñu borom boole ci moom mu di yu gën a kéemaane. Nga xam ne bu ko seetoon benn usine yéemewul ne nit li daje ci moom yépp deret taflit fébrit meew yuur baxata lépp loo xam ne lii dara di ci jaxasoo lan nekk ak fa muy jaar. Si jiit yi nga xam ne boo seetee cellule yi nga xam ne moo composé yuur doomu aadama muy ay milliards, te cellule bi ci nekk fa mu war a placé ak la ko placé. Nga xam ne bu doomu aadama yëpp daje woon di ko jàng, di jàng yuur rek, di ko jàng ba ko addina ci ci duñ ko jeexal. Nga xam ne yuur ak ni muy xalaate ak ay xalaatam, bu dee luy ñor, bu dee lu ñorul, bu dee lu mat, bu dee lu matul, ak ni muy yëge. Nga xam ne yëg gi muy yëg, gis gi muy gis, li muy làmb di ko daj, li muy dégg lépp nga àddi ci yuur gi. Nga xam ne lu ci nekk cër bu ci nekk la muy def sa dit gëca sax ko am na tomb boo xam ne ci la sos ci la sax ci yuur gi. Nga xam ne loolu lépp suñu borom def ko ba nag teewul mu ne la xalku suma waati wala bi akbar min xalqina ni. Xam ne kon doomu aadama bi mi nga xam ne noonu la ko suñu borom bindee lépp loo gis ci àdduna lu mu rafet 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 yuur gi ko génne moo ko gën a yéewe. Nga gis invention yi nga xam ne moom la tubaab yi def ak découverte yi, ñu dem ba yuur ci boppam doomu aadama àgg ci pexe mën a ubbi bopp nit ki sectionné ci yuur gi daje ci loo xam ne buñ ko ci dindee lu mu bari xam-xam ba mu xamoon dara du ci wàññiku, la mu mel na mu mele woon di ko yee dara du ci dañ durul rek luñ ko sant mu def dootu sañ a bañ luñ ko sant. Buñ ne ko woon daanu ci saa mu def ko luñ ko sant mu daal di koy def. Ñu mën a itam noonu ci boppam dindi ci yuur gi loo xam ne buñ ko dindee ci moom luñ ko wax dootu ko def, mukk lu mu naroon a def buñ ko waxee dootu ko def. Dind mën a dindi ci moom loo xam ne lii buñ ko dindee ci moom dootu def mukk lu dul loo xam ne lii luy daañ nit la rek. Yooyu yëpp te yuur doomu aadama moo ko génne. Doomu aadama dem ba mën a tëj laal benn bouton daal di xam lépp luy xew ci àdduna bi yëpp ci ay pexeem, dem ba nga xam ne du buum du nekk ci diggante bi ngay jàngloo koo xam ne mën nga nekk yow yaa ngi nekk fa gën a sori ci soow jàngloo ka gën a sori ci penku di dégg li muy wax, di jàngloo xef bi muy xef yi li muy xef yi bët yi. Doomu aadama mën a jóge ci suuf si nga xam ne ci la ko yàlla bindoon dëyal ko fi nga xam ne fii lay dee fii lay dekkee, dem ci beneen planète ci ay pexe yoo xam ne suñu borom ko xam ne te amul ci dara loo xam ne moo ko sot. Lépp lu yàlla sàkk
jafir wo xamne bu ko jaare li fi dama na addu bi mu melni jigen ji wara togg ci bu jeen rek dem marché wara jënd jël wa yi mu wara jënd yeb nga xamne bindul jënd bi bindul ciéb bi bindul itam dawlin bi bindul soble ci bindul dara loolu lepp da fekk yalla bindu nga xamne yoyu bu ko yalla bindul won du meuna togg ciéb jënd bi nga xamne kon borom xam xam yi ñi éwanté ak yoy ñi éwanté arme yi nga xamne yu meuna tukkal aduna yi ak yoy ñep nga xamne sun borom daf ko defam ci biir suuf ci xam jamono ya doom adama di ag ci xelam meuna dindi loolu jëfandiko ko nga xamne dañu ag fo xamne nit ñi dañu bari bari go xamne dañu xëkkaliko soxla yi dana ajo ak soxla dugënte ba nga xamne liñu daan war muy fas ak gëlem dootu meuna fac aaje yi sun borom fekk na boba électricité magnétisme électronique yépp bindon nako def ko ci biir suuf ci kéro ba nga xamne tan na adama te di wax malaika yi yim leen lacc yoy yépp nga xamne xamnu ci dara ndax duñu ñi wara def ci suuf ci ñi wara def ci suuf ci nak nga xamne ñoy ñi wara ci ko ko lool nga xamne ñokoy jëri ñoy ci sa ñokoy sama dafa ci def ko fil ko bu lu ne yoy yépp alquran bindon nako mu alquran bindon na kërba ak dynamite kërba mooy électricité ak dynamite ak bépp taaka bépp énergie boo xam ne am na ci adduna waaye alquran science taxu koo jóg ndax science ba suñ borom nammee doomu aadama xaral ko boppam ndax mooy li koy dindal ci adduna la ko jox xel mu mat bind yuur gi ni ma ko waxee woon sànq won ko lii xew muy wa allama aadama asma kullaha suma ara doomu aral malaayika fa qaala anbiuni bi asma haula in kuntum saadiqina nga xam ne malaayika yooyu yëpp xamuñu ci dara ndax duñu nekk xalifatullahi fi ardi duñu wuutu yàlla ci kaw suuf si kon yooyu yëpp xamuñu ci dara doomu aadama yee ko xam loolu lépp ñëw ci alquran nga xam ne kon alquran bi mu dikkee ñëwul ngir jàngal ñu science kon science suñ borom mënu ko fas yéene jàngale ci xel ni mu sàkkal ci yuur gi mu binde noonu suuf si nga xam ne ci la def yooyu yépp ak ni mu wane doomu aadama tajriba alquran kon li mu dikkee li mu ñuy jàngal lan la mooy ni mu xamul te dara mënu koo xamal lu dul ab yenen lu dul alquran loolu lépp nag nekk ci alquran nekkin woo xam ne dafa koo fees jàll te benn bunt dong la am pour nit ki àgg ci mën koo xam nga xam ne kon bunt boobu bi ci nit ki jaayee dana toog dana nelaw benn guddi mu fran benn guddi bi mu xam ci loo xam ne mën na jàng fukki junni ak te du ko xam mu xam ko ci benn guddi boobu te loolu lépp muy fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruhi fa ida sawaytuhu ci papier boobu osu borom def préparation boobu ko préparé ni nu koy faral di misaal muy nekk damm nit gi nit bu nooy nit na ci taali safara def ci fatara wala def ci ay këyit ba nga xam ne booy laa rek safara yi muy tar mu préparé noonu doomu aadama ba nga xam ne lépp lu mu bëgg noonu la koy yombe muy tasfiya boobu boo seetee kitaabu nafsi wa tasfiya nga gis ne kon suñu borom tabaraka wa taala ni mu préparé doomu aadama ngir mu war dem ba fiete ko malaayika yi ci wàllu jege yàlla ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu lu mu mën a doon noonu la mën a demee ba yées seytaane ci wàllu mbon ak ci wàllu pexe yu bon ak ci wàllu jëf yu bon mu indi nag nit ki ci kaw suuf indil ko alquran ne ko mu jàng alquran na topp yonente bi salallahu alayhi wa sallam alquran kon ëmm texe doomu aadama gi ci adduna ak ci alaxira ñu gis nga ku mënul awliya yi bi ñëwee ñoom ñëpp kenn ku ci dem ba waratoo am sëriñ ndax sëriñ tegtal la mooy ci lay woo ma jëmee la ci yàlla bu dee sëriñ bu ma sëriñ bu àgg ci yàlla sama àggale ci yàlla yoon ñu lay jaarale ba nga àgg ci yàlla yoon yooyu du benn yoon ndax ni nit ñi bare na yoon yu bare kon cheikhu tarbiya cheikhu tarbiya bi suñu borom xamal na ko ci xeeti xam-xam ci alquran loo xam ne mu ngi toll ne ni ay taalibeem bare benn taalibe bu ci nekk mu xam fekk yuuram xam ay sidditam yépp xam fu ko seytaane jaar xam ci jàngoroom di ko dugge xam li ko yàq xam la nga xam ne mooy fan yàq-yàq yooyu nga xam ne fi mu lay jaarale mooy raw fi médecin bi di jaarale malade bi ba wéral ko fi mu lay jaarale ba nga àgg ci yàlla moona loolu noonu nga xam ne noonu la sëriñ bi xame xam-xam yooyu nga xam ne moo fonde suuf si ak li ci jox lépp nga xam ne kon mooy tegtal bi nga xam ne moo lay àggale ci yàlla bis boo demee ba àgg ci yàlla lu xaaram lay doon ci yow ndax boo àggee ci yàlla ba noppi waratoo jëmati si mel mbindeef boo seetee xulat li taali bi tariqe xaq yi dana ne la ne ko yaa ulum di waxe kii tukki àggagul mu jëm ca dëkk ba dana aajowoo tegtal ni ko sëñ bi waxe ci xoqaat dana aajowoo gànnaay aajowoo lamp aajowoo yóbbal
aajo woy ak muy sukkandikoo aajo wok ku koy fettal aajo wok laxasaay